Ablaye Ndiaye sampu na Bédiante Ablaye Ndiaye asiba o jan l'entrée de Ablaye Ndiaye bani aja ilanu ne El Capo bu Keur Farba sifa jande l'entrée de El Capo ndeysaan jëlal ma mboru Mamadou Lou bagi doonu kari El Capo bu Keur Farba ndeysaan El Capo asiba xina o jan gam ngal ne felan waaw la série de Mbine Farba gi doonu waga refu El Capo Allahu akbar ndeysaan El Capo bu Keur Farba te nasibane ko jan gam ngal ne felan koni waaw l'entrée de El Capo bu Keur Farba ndeysaan jëlal ma Ibou Laye ngi noonu si kam way bu mag bi way Baba Yasser aja ilanu ne yamu siba o jande yamu asiba o jan l'entrée de yamu bo l'Espagnol o xasiba o jan poids lourd ka l'entrée de yamu bo aja ito kagalera ko to Video